sëriñ bi dañu sëkk tey ëllëg kon nag nañ ko fas yéene liggéey. bisu màggal bii ñu màggal mooy bis boobu bi mu fa jógee moo waxoon ne bu dikkatee nañ ko def ni Tabaski waaye nañ ko màggal bu baax a baax a baax rek ndax bu fekkoon bis boobu amuloon ma def dem boobu ma dem kon sa mbir yëpp na yàqu yéen ñi nga xam ne yéen maa yaakaar du ngeen bëgg seen bésam mu noonu danaka jekk nag loolu mu wax fekk na yoon wu nekk ak diine ji nekk bu fekkee ji ko mat la am na bés la cees loolu moo di bés bi Tabaski bés la boo xam ne Seydina Ibrahima moom la suñu borom digaloon boo ndigal loo xam ne da ko wax ne ko na nga rendi sa doom ba mu woo doom ja wax ko mu déggu ci ak moom lool mu dal di fab ak indi da koy murgatiya teg ko ci wetam fa paaka ba jëme ko ca baat ba seen borom dal yebal Seydina Jibril ne ko gaaw mu dal leen di xaaf mu bay ko ci àjjana ne ko leen di ko kii ne ko mu leen di ne ko ba paaka ba daw rek mu waa ji jóg dem fee Ismaïla xam nga ma leen di xam na boobu bis loolu muy bis Tabaski bii ñuy def loolu ko waral foofu la jógee suñu bis magal bii tam mooy bis boobu sëñ bi am dem gi mu dem ci fekk muy li mu bëggoon moom la wax ne moom itam seen bés yéen ndax li mu bëgg ngeen bëgg ci man ba di ko wut si ci man fekkoon bis boobu amu ko woon kon sama yëpp na yàqu kon ngeen am ngeen bëgg bis bu dikkee nañ ko def ni Tabaski rek ci fonk ko ci des itam bis tubaab yi nga gis ni ko def ci xale yi jeex yeeg nangam waaw waaye yëpp Sénégal di feete bésu indépendance am rek bés bi moom bopp ku nekk am nga bés lu ko mat lu nekk am na sëriñ bi dañu sëkk tey ëllëg kon nag nañ ko fas yéene liggéey